tay siara ñi nek ci barab bi yépp tay jital nak ci nuyu ak siara bi kilifa jotaay bi di sunu kilifa serigne mamour mbacke cheikh mamadou murtada ak bokk yi fi nek yépp sunu gis gis ci téré bi xamna amna ci lu tuti rek lo xamne mom lañ ci leral waye di ci dess dana aji wat fayna benen jotaay waye liñ mo wax dal moy téré la bo xamne fa tabarakallah li nga xamne mom lañuy seen tuti ko tamu ci liñ wax thèse ci ñi nga xamne ñoy def 3ème cycle lolu yep dajani ci téré bi ndax téss dañuy wax né du fekk du rek né da ngay fekk li fi nekkan ta tasaro nek ci ay barab yu wuté nga dajalé ko jox ko nit yi waye téss moy da ngay fekk li nga xamné nekku fi won nga andi ko wala li nga xamné mi ngi fi won sax waye nga andi ci wanen gi seen wala deggin wu bes muy wané ci lu bes wala nga xam le ci lu yes lolou moy li ci jitu lolou amna ci bir téré bi serigne mustapha ci madjal bi mu bindu amna ñu ko ci jitu ko melni ko sunu mak serigne salih salam ak ñaneen ño xamné bindu nañ ci ay abhas waye wané na ci lu yes lu amutun ci diko jitu won xamlé na ci lu yes lu ñeku jitu won xamlé banen bi nga xamné dañ ko tamu ci thèse moy mu nek lo xamné da fay ubbi yeren a pa ci bes yo xamné dana tax ñi sawar ba melni serigne mustapha ci gestu mu meuna nek piste yo xamne dañ ca tambalé ñomit defaat yeneen gestu ta moy da fay poser ay problématique yo xamne yo am yo xamne fokk nit ñi war ci taxaw jema xol exactement wuti mana ahal ay hulul ci bopam muy ay escaliers andi na ay escaliers yu bari escalier bi nga xamne nak mo ci gëna attirer sama attention ta xam na ko mom limay ñak jot surtout ci wax bi man na ñone def na ci ñaari fan yo xamne ben bu ci nek sama waxtu yi teex def na ci lu gatt lu jégué ñaari wax mo mi wona ko ci téléphone yakana téy na ko ci lu mat une heure de temps ci suba sa wowat na ko mu téy wat mo lu mat 30 minutes ci escalier bobu kon e me fiñu mujj rek ma xamné escalier qa'ima balegi e warna e tax nak yenen gestu kat duk ci nak andi ci ak leral parce que moy khasside bobu cheikh al qadim tambalé yaqulu ahmadul faqir jidda atubawi khadri wirda khasside bi cheikh al qadim wané na ci ne ci batu touba wi day wone ni kon serigne bi gannaaw bu sañte touba la ko talif khadri wirda wone ni waxtu wowe ba legi mi ngi yor wetu khadri lolou muy ben bu ñettel bi Cheikh Mohamed El Bachir ci bopam bo khadim rasoul waxti mu don baqi qadim né ci 1893 ci la talif mom Cheikh El Qadim khasside gi dafa wax ni sax ci at momu ci la xamanté deug deug ak gor yalla yi nga xamne yoron na seen wirdu don ko jeufandiko waye ak ñom directement ba xamanté ak ñom ci ap momu ci laami
mu ne lolou motax sax ñu gis ko mu adresser qasida gi tambule ci yaqulu ahmadul faqiru jidda mu talif ko jemele ko ci cheikh abdul khadir jilani dan ne lolou motax ñu gis muy jaayante ak mom ya shaykhana ya khawsana ya khutbana ya ba'dana bal kullana yahibana ha'inil yawma bayhin lak fof nak moy escalier seigne moustapha ta escalier la ne seigne moustapha ne mom da koy jax cheikh al khadim 1883 la jakarlo ak yarantibi sallallahu alayhi wa sallam mu yekati programme ne ko bayil li nga yoral li nga yoral lepp wala bok fi nga don jaarale ñi andan ak yow ci jamono cheikh serigne mo ante seli ba ci gannaaw serigne mo ante seli ci as ndir ta moy njangalem kesse jox ko programme ne ko bi nga ci yar jaarale sey njabot yi and ak yow ñan longu jaayante ak mom mu jaarale len te yor yon wo ba defar ca mbolo mudul jeex mo xamne defaru nañ bay defare lu jitu khasside gi kon nak seigne oustad mom problème mom moy nan la seigne touba di waccate nak gana bo xeyene mom ag na ci rasulullahi bam jox ko programme bu tol ni bam jox ko jaaral ci ay gaay ba defar len waccat nak nekat dongap nak cheikh abdou khadir jilani melni kuy tambali diko wax nako kha'inil yawma bayyun laka lolou iskan yele ci mom mané ko wa touba wi ji nak fokay def moné ma touba wi ji ah parce que ni ñuy def rek ci tarikh bu fekké na tanakhut dafa am fokk nga jema ta'wil moné comme serigne touba ci tijwal bu ñu do na fa jultu bayna ulama wal awliya binni yati wa amali wa khawliya am nañu wax né go genn goor yalla gumu tuddu ci ñi jamonon tel moy ku ñox mam asu ñang pele ci sirman mu ne wax na ne bokku na ci timu demal ginne ci goor yalla ga fa nekkan ta mom dekk bañ wax Touba goor yalla goge jaayante na ak mom mu yeesalal ko wirdu khadim kon nak muhtamal khaside gi nek khaside go xamne goor yalla goge lako jëmele ci mom Touba gog yi muy wax yi Touba gog fof nak mané ko fofu mom duma fi mana andagu nak yow a 100% man nak jël nak parce que ngir yaar yeuf modi mbolem ñi bind ci histoire serigne bi ci ay jaar jaaram ak nim jaar ci mom ñu yéssalal ko wirdu khadir muy sin as kamarak wa ganar ak ñu bari Cheikh Mbeud Lamine Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Moussalo ak jëlen jitu ñepp ci histoire seigne bi musuma deggi dajegul lol nak sama ñaka baña dajé ak mom téwut gaay yu bax yi mëna dajé ñom fuñ né serigne touba dem na gat ginné ba jaayante ak goor yalla ka fa nek ba am ak mom relation bu tol ni mu talib qasida ku tol ni jëmele ko ci mom dem bay askanal bopam ci touba goga lol mané ko mom musuma deggi kenn ci ñi bind wax ko kon nak seigne mam asu ñu nitu yalla la ku baax waye di wax deug yalla xawma nak relation ak yoonu ak kilifa yoonu mourid mat manam nak xawma ko ak jaxassom ak ñom ba man ca xame lo xamne ñi ko jitu won ci yoon wi kenn mus ko ca wax teewul nak man na wax na mané am na ñum ci amal ratio but mané ko waye dana ko japp bay teye ko waye nak du mëna tax nak ma bayyi lima jappan complètement mané ko banen bi ci dess cheikh mohamedou bachir ni nañu baxal khadim dafa wax ne li ci nek lepp len li ci khadim rasoul way juram la ko jele li ci res ci goor yalla yi anan ak khadim rasoul kon nak li mu bindi nan lañ koy tawfiqi munema minanu ay loxo daf ci dugg loxal ko xamne da ca dugg ta amu ci ndigal muy ki nga xamne moko don bindat mom lañ ko don bindlo muy nar gandar bi daf ca dugal loxom talxis ko
lool nak motax mom lepp luum ci gis rek lu am tanakut ak li seigne bi bind wala li fi nekkane wala seigne basiru ci bopum day japp ne loxol nar ba mané quoi lool mom batay batay maresta ko japp ngir tañul waye nak téré bo xamné yit jaar na ci loxoy ay njabotam surtout seigne isaaka mo jitté won lejna biko mo israfan lejna bi nga xamné ñoko don topat té mom wax na téré bé yak am jangam sax ndax seigne basiru da ko don toplo kon melna ni jaar na ci téré nasu asli ba war na ko xam kon bu démé ba mo jitté israak é mana lejna bi don def lolu muy nasu bu mujj bi bañ joxé ko ñu taxix ko bañ ko taxixé délo ci wat nañ ko ba mu nek suñu loxo ah bu ci lu mel nonu nekké nak ñu bayé ko ci lo xamné tay mana am nar ba moko ci def tamuy élément bu am solo bo xamné tay gis nga limu andi tay loolu kon bu bayit lolay day daal nekkat luñu wara xol kon muy istialiya bo xamné ba légui nak kon mo dess nak té loolu moy li soxla ci téré bi mané ko nak téré bi amna mérite nak bu reey reey ndax li nak moy li ñox sheja adabi moy jur parce que itam buñ jappé lepp muy ay musallamat duki moy il faut li moy thèse fokk nga am nak jur'a bu tolni li nga xamné dang ko gis te d'accordo ci ak fu mëna bayiko nga mëna wax la ci sa xalat waye nak bayyi buntit comme li seigne bakke lo wax kané nit wax la ci kon iskaliya la bo xamné nañ jéma xol nan lañuy tawfiqi té li nga xamné mom la seigne bi wax ci gisante ak yonnabi sallallahu alayhi wasallam ak lanen sax nak ndax seigne bi waxat na ni imsirah bi tahdid nako alhamdulillah lasi sarafani bi lufi an bid'in bi sunani ubayyul yawma rasulal mustafa ubayyul yawma ta lolou ñepp xamnañ net mom e mi ngi nek batay hama aisha sin mu wara nek ko 1893 wala 15 batay lolou touba la hatta saraftu ama aisha ila qitmati khairil alamin imsirah bi seigne bi tahdid nako ay yon ci ne touba la tahawul min mimma yusammi al bid'a muy bid'a al asana sarafani bi lutay an bid'a li sunani insiraf bobu tahdidna ne ci touba la ame insiraf ci baye ñoñe jaayante ak yonenti bi tahdidna ne batay mi ngi ame ci touba waye amna fanen fo xamne ci talim ci banen nusus bo xamne amna yenen beuyit yo xamne wané ne it ne jaayante ga ak yonentou sallallahu alayhi wasallam jitu na le kon muy ay iskaliyat yo xamne il faut kon borom xam xam yi ak gestu kat yi ma ngi inviter son bop di inviter lolou ñu delu ci kon serigne moustapha li nga def vraiment ñi la ci sante di la ci gërem parce que li moy thèse li moy xam xam ndax moy lo xamne du yam rek ci li way day ubb ay affaire pour ñeneen ñi bëgg gestu tay yaakar na ne ku degg li te gestu ñor la bo joge da nga delu wat xamna li ci téré bi néna ko man bama danaka xawna ma gëcc ci damay doon laal di daw rek waye fan yi yobbe nga ma danaka lu wara mat juroom benn waxtu def nako ci téré yi parcourat na minaru baqal qadim parcours ce téré bi ak yenen ak yenen tay duma fi yam inshallah kon jere jeuf ñu leen sant baax di ngeen